bo xolé ci aduna bi li la nit yi di gantal manam bañal la li ngay lacc mo upp fouf liñ lay nangul ci atum 2009 fekk ma ngi am 19 ans don sok di am sama bac ci vacances été yoyu dama tambali won ligay ci supermarché bu mag bi di Target bala année scolaire bi di tambali ci bobu les supermarchés ma ngi faré won ci barab bi ñi jaayé yéré jigéen yi fi ma nek di ligay ci la gis ben ndaw ci couloir bi mune ma jak dima xol man ma japp ni xeyna dafa andut ak xalam ma daldi koy ignorer ma daldi melni kuku gisul nit ñangi baré waye ndaw si mom fexena ba xal yonam pour gën ma jégeñ yagul dara ci la waxu jëm ci si man daldi may nuyu man tamit comme ab jaykat la ma tontu ko ne ma ngi lay fay lan nga soxla won ma jappalé la ci set bi mune ma yow ci dëkk bi nga juddo ci saasi lim ma laaj xawma metti maneko waw fi la dëkk juddo fi mune ma am nga ay dom maneko dedet awma dom mu laajat ma am nga jëkër maneko soxna si amaguma jëkër ñaataat nga am mané 19 ans mais soxna si so mo mané wax li nga soxla ma taxawula mo gën mune ma masuma gis jigen bu rafété ni yow ma daldi bekk ci lolu néko jërëjëf ndaw si néma yow dé bo ci farlo man nga doon miss États-Unis ma xol ko xol bu sori daldi niko yaakar nga né mën na bok ci yoy lay jonganté compétition yoyé nga xamné ay personnalité yu mag ño fay dajé yoy jonganté nga may wax déjà man ma ngi ci armée bi té yoyu amul ci armée bi mu daldi may ni dama bëggoon ñu dajé ci benn café waxtaan bala ngay wara liggéey ndax mom limu bëggoon moy am temps ngir expliquer ma lima wara def deug deug man tamet comme xalé la won té awmo won problème bobu ma daldi nangu ci suba ga bi mi ñew di dajé ci ak man mu andil ma ay téré yu takku yuy wax ci walu jonganté miss tambali nak di ma jéma convaincre pour mo bok ci jonganté miss bu sama état di Colombia ndax pour nga mëna bok ci jonganté miss États-Unis da nga wara gagner sa état ba nopi bañ ci téggé ñetti wër mo bok ci sama jëgënté bu jëk ñak ko at mi ci top ma déllu waat da di lajj ci ñettelu at bi mo bokkat ci jëgënté état bu Colombia ñakkat ko ñentel ba ma bokkati da di ñakkat juroomelu at ba ma déllooti ca ñakkati ma déllu waat ci juroom bennelu at ba munuma am ndam batay ci la nak jël sama téléphone dadi wo ndaw si niko yow nak ya ma waxone ni mën na nek miss États-Unis munema bul bayyi sa loxo bul bayyi sa loxo mukk nek ci rek dina ma sa bax atum juin 2015 mom ndaw si mu dadi genn aduna ci fièvre bi di cancer ñu tek ci juroom benn wër ci décembre 2015 ma bok ci jangonté état bi di Colombia gagné ko ñu tégaat ci juroom benn wër ci juin 2016 ma don soldat bi ñëkk bi gagné miss États-Unis bu metté nga daw ci réccu rek ngay dëgg ay yoon di nga gis ni sa buntu yëppay tëju ngay daj lu metti lén rek la lén di ñaan bu ngeen fi juggé bul daw échec bul ragal daanu waye itam bul def dara loy reccu ëlëk bis bo bayé sa loxo di nga reccu reccu gu wax xat bu ngeen génné fi légui di ngeen dacc ay buntu yu bari yu taju di nga jëflanté ak lu ëpp téméri doomu adama té du tax nga am dam di nga dem ci barab yu bari ngir wutum xey ñu gantal la mbani la place bi kat jox nañ ko kenen mën nga dem ci téméri téméri barab liggéeyu kay té du tax nga amum xey dédé di ñoo ëpp fouf waaw yi ngay dégg té loolu moy li am ak fo mëna dem ci aduna té di nga daj lu metti di nga lajj ay yoon yoon waye lima lay digal moy sa bo déggé dédét bu ko jappé ab tontu bul ragal dédét bi ragalal waaw bi nga warona dégg té yaq ko ndax sa ñak muñ ndax xaro ko fa ndax da nga télona toxi té la bayyi sa loxo mën ngeen laaj ku len neex ci samay xarit wala samay mbokk man dama bëgg di dégg dedet suma nit né det day melni da nga doli mat ci taal bi day gëna tak rek di gëna yanj man dama bëgg lepp luma yok jom di ma taxa gëna farlu ci liggéey
kon ma ngi lay ñaax tay ke yok sa jom gem sa bop farlu ci liggey xam li nga bëgg te xam fi nga jëm baña ragal pak pak yi ak jëf jëfé aduna yi ñew sa kanam jërëngën jëf.